nga mën a def loolu xam nga Isa yonte yàlla Isa maanaam dekkal na nit ku dee loolu yàllaa ko may kattanu mu mën a lekkal nit ku dee loolu yàllaa ko may léegi maanaam li tax yàlla may ko mooy daf leen a bëgg a wan ne kii maa ko yónni kii li muy wax dëgg la fenut dégg nga loolu moo gisa bu doon ne waxul dëgg yàlla da koy seetaan du loola du ko mën tax nit taxaw na fii ne day xar géej day xar géej gi yàlla da lay seetaan day xam day fen wax dëgg mais bu doon ab yónnante moom bu ne laa damay xar géej gi day xar géej waaw ndax yàlla moo koy kàttanal ci loolu waa da rusuli li mu yónnante ji mun ñett la su ma yaam toog fukk baax doomaa nekk na seen gannaaw ñoom ñaar wax ma lu siin lu ñu neenali siin fay yaa na nga wat nee na li mu yónnante yi ñett la yu ànd ak fukk yu topp ci gannaaw siin maanaam da ngay indi siin gu ànd ak yaa ak jiim waaw xam nga jiim ak yaa ak siin ñoom ñett bu ñu àndee day nekk jay sun jiim ñett la yaa fukk la siin ñetti téeméer la jiim 3 la yaa 10 la siin 300 la kon day nekk maanaam 3 ak 10 bu ñu àndee ñaata la 13 nga dolli ci 300 mu nekk 313 kon li mu yónnante yi 313 la amma jamiul ambiyaa yi ndaal mboolem ñu ñu solooña war rusuli ak yónnante yi faqakadun téeméer la ak ñaar fukk ak ñeent minal uluhi ci ay junni yaa rajul yow waaye nee na boo xoolee nag ñi nga xam ne dañ leen a soloo ak ñi yónni ñi ñu soloo mooy ñi nga xam ne yàlla daf leen a jox xam-xamu yónnante waaye digalu leen ñu woote ar rusul mooy ñi nga xam ne yàlla daf leen jox xam-xamu yónnante ba pare yónni leen digal leen ñuy woote ñoom ñaari mbooloo yépp boo leen boolee day nekk 124 000 téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni loolu kenn xamul nuñ toll kon bëri nañ voilà xam nañ nuñ toll waaye kon bëri nañ alayhim yaa nekk ñoom aska salaatullah gën ngaa seel terale yàlla ma salaam ànd ak doole musalam bi laa tanaay ci loolu daytal kon yàlla na yàlla doole salaatu wasalaam ci ñoom yonente yépp voilà kon foofu la yem ci yonente yi insha allah dog bii di ñëw danañu jàngal nag al yawmul aaxir mooy bis penc insha allah ak yetee xew asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh